أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi aliyin طلق بن علي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا دعا الرجل زوجته لحاجته فلتأته وإن كانت على التنور رواه الترمذي والنسائي وقال الترمذي حديث حسن صحيح أبو علي طلق بن علي يلا يلدلك ngërëm neena yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neena ida daa bu woowee arrajulu góor zawjatahu soxnaam li xaajatihi ngir soxlaam faltatihi kon na ko dikkal wa in kaanat ak doonte nekk na ala tanuuri ca fourne ba yonent bi nee na góor day jamono boo xamee ne soxla na soxnaam ba woo ko la war ci soxnaam mooy ak ci lu mën a nekk mu wuy ko nga xam ne kon doonte la soxna si dafa nekkoon ca waañ wa sax bu ko borom këram soxlaa ngir jaxasoog moom da ko war a wuy bàyyi la muy def wuy ji ko ngir soxlaam boobee loolu nag tegtal la ci war gi nga xam ne war na ci soxna mu topp ko borom këram waaye itam fexe ba bàyyi xel ay soxlaam bu baax a baax bañ a di doxee itam ni nu ko faral di gis léegi nga xam ne lu ci baree bari soxna borom kër dana ko soxla mën naa am soxla ngir jaxasoog moom la waaye itam mën naa am ngir soxla yitte la waaye yëpp rek jamono boo xamee ne borom kër ba woote na da nga gis ñoo xam ne dañuy def loolu ñu xam ñiglu waaw dama nangam ak xaal maa ngi ñëw ak waaw ndegam nag yonent bi nee na doonte la dangaa nekkoon ca fourne ba sax te sa borom kër soxla la waaye soxla ga itam di soxla sharia muy la war ci diggante borom kër ak soxnaam ci jaxasoo danga war a bàyyi loolee nga doon def wuy ji ko ci soxlaam boobee kon yeneen yitte itam ya nga xam ne looy def rek daal la cay delluwaat la nga xam ne du doon lu am solo noonu yàlla na bu la ci sa borom kër woowee nga gaaw def ko mën a delluwaat ci say liggéey te du la yàqal dara yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu ila al islah ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh